Dakar, instant. L'information en temps réel. Suivez l'actualité au Sénégal. Lu bari doole
yaa ma gën a xam man xaw ma ci kaw lañ jugee man dama jéggi saa rek gis leen ba pare foo tourné Dakar instant ngay gis. mais loolu ëpp na Dakar instant ca kaw ca kanam rek. waaw Dakar instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc nii. waaw Dakar instant maa ngi leen dama leen di suivre si seen page YouTube daal. waa Dakar instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar instant dafay prouver ne ko Dakar instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar instant lan laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar instant. sa liggéey dafa ne trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar instant. waaw Dakar instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar instant. waaye Dakar instant dafi nekkal Baye Fall yi dafi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar instant. Dakar instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy Snap. moom laay Snap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar instant. Dakar instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. astuce. Dakar instant di leen bëggee rek. instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.